man dikkuma ngir xeex, dikkuma ngir teqale doom yeeg seen bàyyi, dikkuma ngir tas yi, dikkuma ngir béjoo, dama dikk ngir majjul islaam fii tawhidil kalaam, xam ne lislaam bennoom teddangam ca la ne. li ngeen di dégg ñu naan kii li muy andi dafa wuuteeg li mag ñi andi, déedéet. dama yàgg sauvé ay bakkan, danaa ci nettali dara ngeen xam ne kii dafa yàgg sonn ngir ummatu Muhammad. dama nekk Bagdad di jàng, guerre bi metti lool diggante Iran ak Irak, fekk man maa jiite woon étudiants yi, dama doon am renseignement yu fort. ma jot renseignement ndekk Irak sonn na ba dañoo bëgg a def benn montage, ñu jël missile jël bombe dóor université bi pour ne Iran moo ko def. bu ko defee àddina bi yëpp jàmbu Iran ànd ak Irak xeex ko, fekk sonn nañ ci xeex bi. du dégg nañ maanaam dañoo dem ba sonn ñu bëgg a jël bombe am fu ñu dóor ci université bi pour ñu ne Iran moo dóor, fekk ñoom ñoo dóor ci suuf, pour réew yooyu ànd ak Iran jàmbu Irak xeex ko pour ñu am ndam. man ma laa di jot renseignement bi, fekk renseignement généraux yi daal di ma jox renseignement. dama doon am renseignement ci service de renseignement. ma yëg na ñu ngi bëgg a dóor université, waaye balaa heure boobu fa ñu bëgg a dóor bombe ba étudiants yëpp ma génne kenn nekku fa keroog. génn naa faculté boobu bañ jeex takk, ndeke ñoom ci saa si état major bi yëg na ne génn naa étudiant rek ñu jël si ma. keroog boo ma gisee ci biir oto bi man maa ëpp mbooloo président bu Amérique. li ma dar ci ay fetal keroog loolu rek mën na yàq xelu nit ba nga tël ba dof benn yoon. man kenn mooy ku ñuul ci biir ñu xonq ñi ay fetal lañ ma jóg jàkkaarloo, ndax ñoom dañoo gëm ne nit ku ñuul bu demee ba dafa nekk dëmm la mën na naaw dem. nga ñeen ne ma fetal bi nii mën a yóbbu rek man tam fetal nii yóbbu rek moo ciy tegu yóbbu rek. tey ñi naan bëgg nañ sëñ bi gëm nañ sëñ bi bu ñu ñëwoon fetal nii ñëpp daal di waaf ci suuf léegi. doo xam kan moo gën a dàq waaf. damay kaf ak yéen waaye yéen du ngeen mës a def noonu. dama bëgg ngeen récupéré wu ngeen muñ tuuti ngeen daal.